ak lolou tamit bu nekk ay problème la lan mako wara mëna jëlé inshallah xamna dañ ci jital inshallah ben question fa ñu dool audio assalamu alaykum mbokk képango gi ñi ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp bal ak ñëpp jéggulu ñëpp sakku ci ñaan ñëpp rek di ñaanal ñëpp ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala yalla yalla sam yalla yalla jéggal yalla yalla defal tawfiq tay sheikh yalla yalla sam ñabot yalla yalla wërsegaleen bi di jup yu mandu ay julit ak ñi tabax reeni lepp lu ñu am yalla ñu am yalla lepp lu ñu ñaan yalla ñu am yalla barke am karim wa cheikh aladji ñi ngi lay ziar baxna bal ma ñu ci ñaar audio yu ma lay jëñu depuis ba élection yi jallé xamone nañ wa bitim rew projet process bi ni bayiwon nañ ko xel lol dal bobu lek dal ban engouement dal la bayi fofu boñ ko mëne wax ak espoir aussi boñu mëna melal di nga gis ci wa bitim rew diko wax fa li ñu koy def dal ak aussi bobu lek tamit gis ngeen na mbirum immigration clandestine dafa yokko dafa wañeku dal ak lol dal boñ ci mëne defal ay certaine o jëngal yar ñu ko inshallah jërëjëf jërëjëf ñi ngi leen di nuyu di ziar yaarawat képpaagu bépp ñi ngi nuyu ñëpp jërëjëf Cheikh Ousmane ñi ngi lay ziar bu baax a baax waaw waa laaj nga laaj bu am solo par exemple immigré moom bokk na ci ñi nga xam ne góorgóorlu woon nañ pour andi li ñu naan fastef au pouvoir muy Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko ak yim àndal waa ñoom nag xam nga dafa am loo xam ne xëy na sénégalais bi nekk biir sénégal du questionné immigré bi daf koo gën a bëgg réew mi wala noonu gënu koo bëgg réew mi seulement que dafa am réalité yoo xam ne li ñu naan palpable maanaam boo demee ba téye ko ki dem ba ca ndaala naan ak ki nga xam ne demul ba ca ndaala naan mënuñu bokk maanaam par exemple tey boo tukkee dafa am loo xam ne da nga koy gis ci nasaraan ci yëfër ji da ngay xam ne en réalité en gros yàlla farlul kenn xam nga ñu dañuy judd ñu naan ñu ay yëfër yi yàlla dee na bàyyi àdduna jullit yi moomuñ àdduna ak yooyu non non loolu waxin la rek àdduna borom bi yëfër ak jullit a ci am maanaam ñun ñëpp kenn ku ne boo góorgóorloo la nga góorgóorlu borom bi dana la ko wërsëgalee maanaam comme yooyu noonu tey boo demee ba gis ñi nga xam ne tey wax dëgg yàlla gis na ñoom ñoo ñu dàq liggéey lépp lu ñu gënuñ ñoo yaru mais dañ ñoo ëpp organisation maanaam dàqu ñoo liggéey waaye dañ ñoo ëpp organisation maanaam kenn du tariloo jàngul dañoo organiser seen dëkk yi defar ko ba nga xam ne moo toll foofu mu toll kon immigré bi moom it day gis ne maanaam bi nga xam ne tey ñun suñ réew yi ñàkk ko defar rek moo ñu tax demuñoon waaw parce que réew boo xam ne bu fekkee dafa am li ñu naan kumaam ndey kumaamul ndey réew moo xam ne bu fekkee ne ay ñeenti nit ñoom ñooy séddoo àllu réew ma ñeneen ñu toog di xoole waaw kon immigré bi loolu noonu da ciy tëg bëtam waaw nga nekk ak réew yoo xam ne boo fa nekkee yaa ngi ministre rek ay ñi nga xam ne ñooy député yéen a bokk ci kër yi yéen a bokk ci immeuble yi parce que en réalité amuñ lenn luñ na tane waaw parce que yow boo leen xamoon par exemple bu ma xamoon Macron amuluma benn njëriñ parce que liggéey sax mënuma ko wutal parce que ma ko xamoon bu ma yoroon numéram sax duma ko wax parce que en réalité amuluma benn njëriñ parce que liggéey sax mënuma wutal liggéey xam nga yooyu noonu bu fekkee da nga koy dund gis ko environnement boobu noonu nga koy dund di nga comprendre nag xam na yàlla farlul kenn kon immigration li seen normal comme seen réew yi exemple ñoom dañoo jàpp ne doxul ñu woon kon projet pasteur bi nekkuloon lenn propos bi nga xam ne moo am ci àll bi maanaam ni ñuy tabaxe réew rek la proposé woon andiwul lenn extraordinaire mais réew dafa am nu ñu koy tabaxee waaw noonu mu ñuy tabaxe réew nag noonu la proposé woon moo tax immigré yi joxe woon ci seen bopp seen alal seen kattan seen lépp pour bëgg exemple maanaam réew mi baax waaw ba projet bi jàllee tamit waaw ak xel mu dar rek xel mu dar rek lañ ciy jëlee kon immigration boobu xel mu dal la ciy jëre ak ñaan yàlla rek li nga xam ne mooy sumb bi mu ooy fal ko seen kaw yàlla yombal leen liggéey bi xam ne tamit yombul parce que bala ngaa tabax réew da ngay tabax ay nit ba pare parce que ay nit ñooy tabax dëkk yàlla farul kenn àdduna bi booy xool ñi nga xam ne de ñoo raw ci àdduna bi ñoo ñu dàq liggéey maanaam dafa am yoo xam ne tey àdduna 1+1 la égal 2 par exemple buñ la génnaloon dëkk yi nga xam ne dafa am li ñu naan dundinu doomu aadama fi mu gën a jàppalee ci kaw suuf mooy rapport bi nga xam ne moo génnoon suñ veille élection yi Sénégal nekk 13e place maanaam àdduna bi yëpp
ci rew ak ñaar lañu yam lañu raw manam ci dundinu doomu adam dundinu doomu adam moy nak nit ki ni mi dundé manam ni mi dundé nak jappanina condition yi nga xamné mom la doomu adam soxla dundina ba yoy yep dafa am ay critères yo xamné mom lañu bolé Sénégal fukki ak rew ak ñaar la ci raw ci aduna wërgal kep wa ñi ci raw nak ci aduna bi tay bo leen jëlone ñi nga xamné ñom ño ci raw lool nak do ay Amérique ak yoy bokkuñ ci mais ñi ci raw bo leen jëlone Scandinavie la ay Nouvelle-Zélande ay Allemagne mo ci dëkk bi ëpp tour te fukki ñu lam place bi la occupé wa dëkk yoy bo leen jëlé lenn lañ ëppalé manam liñ ñaan manduté alul rew ñoko dakk sa dila ci aduna ñom ño gëna manu ci aduna liñ ñaan inégalité sociale manam xexé ba nga xamné amul geer ak geewal amul tegg amul sérël amul jola amul lenn manam ñi nga xamné ñom ño ko gëna jappandil ci aduna manam ño ko gëna bolé ba nga xamné fa la gëna jappalé ñi gëna jox nit akam wa manam nga xamné amul xet bi nga bokk amul nangam ñoñu bo leen bolé tay yoy yëpp ñom ño ci raw ci aduna bi kon ci gattal en tant que julit sax chiffre yi dafa am solo julit war ko xam parce que bu ko comprendre limi comprendre moy yalla burbu mandu la wa yalla burbu mandu la parce que ci ñi nga xamne manam jox nit akam alul rew nga man ko seddel ba ñepp man cey jox ba kenn ku ne man cey jox wa kon ñata raw ño raw ci aduna bi yakarna yi yep boko genee sun diine yakarna la cey def ci bari kon jox nit akam fexa ba injustice amul kumba am nday ak kuma amul nday amul nit ki fi la bok wala fi la bok kon ci ñi ni dafa am solo sax ci julit mu war ko xam parce que yi bu ko julit xamé rek dafa am lu bari manam day gëna yok tawxitam parce que da ngay xamné yalla mom burbu mandu la kon en réalité yalla nim tegge aduna burbu mandu la ni la ko tegge dundinu doomu adama ni fam gëna jappalé ci aduna lepp luñu nane ak ak yelle fu doomu adama ñoo ñoko dakka joxe ci aduna amul juddu gën kenn ñom ñep ñoo tollo manam bo doone doomu baykat man nga dem ba jité rewma bo démé doon baykat man nga tak nomba tank bu ne ci dëkk ba bu la borom alal tamit toñol wala ko upp doole ci dëkk bu la toñol yeen ñaar yeen ayam ci karam yoon don ko 100% amul fell fell nak amul 100% parce que sharia rek mo mat fenen mat lenen matul ci aduna wa mais boko naté rek li di nga comprendre xamné tamit wax dëgg yalla ku liggéey yalla fay la manam xewul sun borom yi ci aduna bi yep yalla ñep la ci yamale ñep ra julit ci yam ku ci liggey yalla fay la benen patch bi nga xamne jaamu yalla lolu ku liggey tamit sun borom fay la ci kon en réalité immigration bi expérience bi lay may yi dang koy mujj di comprendre diko gis nak diko tek sa beut diko teye sa loxo wa bokut ak lo xamne dañ lay netti wala mu don ficio parce que dara dafa am lo xamne ci aduna fi ak teye wo ko rek manam enjeu yi sax do ko meuna comprendre man lañ la ko wax ni nga gëm ko wa mais deug deug il faut ngam ci yakkine pour man ko comprendre wa comme immigré bobu nonu bo gissé ñu bokkon ci ñi nga xamné ñom ñoo falpasté wa def ci seeni yitté seeni alal wa parce que dañoo comprendre lool rek xamnañ ne ku liggéey am wa té tamit bo immigré tamit benen mbir day ñew moy immigration tamit boko défé di nga xamné tamit wax deug yalla doomu adama dëkkum la wara nek manam sa dekk nga wara nek di xey di joxe dépense di wacc gis sa njabot wa lolou moy dundu doomu adama manam immigré bokku na ci nat yu gëna metti wa manam doom immigré dafa bokku ci nat yu gëna metti wa kon nat la to kon immigré bobu nonu tay manam picce ngi ci kaw mais xel man ci suuf ñom ñep seen xel ci suuf rek la nek kep ku ci amone ay xewal rew tuwa bi sa bo fa amone passeport sa dang ko xott parce que soxla wo kon sun rew bu melone nim wara mala mel vacances rek mo lay yobbu ci benen dekk parce que ñepp seen dekk lañ bëgg dund wa kon koku nonu nga nak nekku na mom dafa gëna bëgg rew mi wa mais dafa am dafa dund lan moy immigration wa kon koku nonu tay rew moko gëna lepp lu am ci aduna wa kon koku enjeu bobu tamit daf ko comprendre wa kata immigration clandestin mom lolu munta gawa wagne li ci nek moy il faut xalé yi am yenn information yo xamné qu'il faut la parce que aduna tay dafa bëri lo xamné du comme niñ koy défé manam du doré du saga il faut niñ ñi dem ba xam enjeu yi par exemple sun RPS bi bu démon tay bay def ligéem deug deug nga xamné deug deug RPS lay doon wa bu boba mën ni dem sur le terrain di filmer lan ma xew Niger lan ma xew Maroc lan ma xew ay Tunisie di fa def ay documentaire comme tout le monde di interroger sénégalais ya fa nek di ñew France di dem Barbès di gis exemple nit ñi ni nga xamné tay non lañu dund muy dundin bu metti
ño xamné ni dañuy dem bay fanan ci mbeddem parce que amul suñu dëkk wa mo bo ñëwon garu Milan wa yoy yëpp dañuy ñaan yalla suñu réew yu commencé dox ay EPS pour sénégalais yi la kon dafa wara dox ci yitté yi sénégalais yi wata doon EPS comme mu ñëkk bi fi nekkon wa comme yoy yëpp bu féké dem nañ def ay documentaire talal ay micro ñinga xamné ñinga fa wa muy situation yu tar yu metti bu boba loolu mën na sensibiliser pour immigration clandestin ñu mën ko wañi wa lool tamit day fekk nit ñi di liggéey doomu adama di am yaakar parce que jeunesse yi il faut yaakar moy doomu adama du ñu doomu adama yaakar kessé la kon ñamit il faut ñu am yaakar seen réew yaakar seen réew nak ñukoy waral moy da ngay nek ci koñ wala nga nek ci biir kër wa même yow bu féké commencé go ci génn mais ya nga gis say morom yo xamné ñi la gëna gor gor lu japp nga la ñom ñi ci génn par exemple mën nañu tak jabar ñi nga am ak liggéey wala ñi ngay gor gor lu di am ak tout wa kon lool dafa bok ci dunduk doomu adam mu am yaakar mais bu féké yow sa environnement yow mëno gis yow ko la tané yow ya ci tané wala yow li ngay dund tarante yow gisoo kenn ko la tan lool boba tamit xalé bobu tamit il faut mu ko rêvam ta rêvam da ci bok kon mu gën immigration wa kon immigration clandestin li ci ëpp solo moy sensibilisation wa bo ci amé yenn sensibilisation yoy ñu am solo ba paré après nak yaakar da di dunduk wa nga fexé ba jeunesse bi am yaakar am luñu commencé japp ñu commencé dundu yaakar kon lool rek mo mëna arrêté immigration clandestin sino doy continuer wa jërëjëf ziaré lu baaxa baax wa limi wax ci rendez-vous yi mais xam nga li du problème bu ren wala daw je problème bu yag la manam am nay at wa mën nañ la nak fiñ tonni dafa gëna pire wa fiñ tonni lien bo mu duggal mom moy VFS global service mom la ambassade France Italie dekk yu bari dal mom lañ jox légui mom fa ngay duggalé seni document après les documents yi ñom ñokay dajalé yobu ko ambassade bu ñëkkon ay 10 ans wala 10 ans ci gannaaw da nga dan dem directement ambassade ay ambassade Italie ba tay sa amna yakana Belgique da ngay dem directement ambassade mais li ci ëpp dal légui da ngay jall global service bobu nonu tay ñom fa ngay duggalé exemple visa bi ñom légui ñom ñokoy yobu ci ambassade légui ñom pour nga duggal ci ñom visa da ngay jël rendez-vous bi nak rendez-vous bi nak légui bu ñëkkon da lañ ko jaay 50 000 75 000 ba 100 000 mais légui dafa exagéré légui non seulement mën nga am 200 wala 300 000 sax do am rendez-vous wa lool nak dem nañ ba ay kurel taxaw fi ni di manifester wu man fekk na HLM ben kurel bu doon manifester wu ma laaj len lan la après ñu jox ma track bi nema pour affaire rendez-vous la wa kon problème la bo xamné bu am la problème bu am la mais nak dafa am lenn lo xamné mom mo ci am parce que ambassade bi ci bopam deux estomacs amna télé bo xamné interview wul na ambassade bi néna parce que li may wax tamit dafa am importance parce que ñun dañu nek rew mo xamné li tax duñ gawa régler suñu problème mais parce que problème dafa am niñ koy régler parce que rew tamit dafa am yoon bo xamné mom lañ fa tek ñun malheureusement mën nañ exemple di xey di jambat mais comme ku melna man wala keneen daldi juk daldi samp kurel ni li ni problème la man dama koy dox wax deug yalla nak nasaran ci loolu ñu ëppalé manam jël dara mu doon fi yitté nga juk taxaw ne li sama combat la dama koy xex ba gagné ko wa gagné bobu non nak dafa am yoon go koy jaarale malheureusement ñun buñ ko def ñun dañuy jambat rek ambassade bi interview nañ ko limay wax lu am solo la ambassade bi daf ne lolou ñom du sen service parce que xam nga ñom dañu jël mbir mi jox ko ben service service bobu nonu mom moy jaay rand mom moy mom mo wara may rendez-vous parce que ci sen site nga wara dugg pour jël rendez-vous mais service bobu nonu ay nit ñom ñoy jël rendez-vous ci souf tel ko jël ba paré diko jaay lolou méthode buñ mëna régler la parce que rendez-vous bogo jël sa tour ak sa santé nga soxla n'est-ce pas kon bu fekkone fexé nañ rek ba nga xamné lien bi sa tour ak sa santé rek ko fay dugg kon rendez-vous yoy nonu tay japp na né amna muñ ko mëna défé ba nga xamné ku ko soxla wul doko manam doko jël légui li problème ambassade bi daf né une fois am kurel go xamné day porter plainte bu porter plainte légui ñom dinañ mëna saisir par exemple service sénégalais service sénégalais exemple ñom de sen liguey mais ambassade bi mom mën ta régler problème bo xamné
problème exemple service bam ko jox la. Par exemple, vous faites qu'on est dans une association pour amener de porter plainte. Vous portez plainte global service, mais si un double langue de am, dem chankubi ou le modem dit d'aller quoi porter plainte. Les gens dit n'y a pas enquête. Vous n'avez pas enquête, vous amenez global service, rendez-vous y'a une autre, d'un quoi y'a. Voilà, amener finir les gens du côté rendez-vous du côté y'a. Les gens vous faites ambassade, d'un tag contrat à global service, d'aller quoi job benen service pour amener maintenant quoi de. Parce que nous benen service à peine. Kon malheureusement ñun sun réew yi ni tay dafa am mbir yo xamne ñun da nañ war nañ ko mëna régler dans les règles mais malheureusement duñ ko def parce que kenn ku ne dem tam tok angle di wax surtout ay journalistes wax deug yalla dañ ko amul parce que li liguey journaliste la depuis lors waron nañu xol problème askan bobu nonu tay ñu jox dal leen koy xéxal parce que journaliste bu ko yëkëti won tay virus yi mën nañ ko xol effectivement fan yi yëkëti nañ ko ba virus yi jëk ba ambassade bi né il faut am ko porter plainte néna bu porter plainte légui ñom mën nañu saytu par exemple dit mën na saytu global service parce que réew mi soppé ko la bu jëm ñëk bu ñëkkon mën nga li ñi am doole kenn mënu leen dara mais comme ko réew mi sans nañ légui bu féké amna kurel go xamné day porter plainte global service bi ci bopam légui buñ ko porter plainte légui wa dit dinañ jëf seen liggéey wa dit buñ jëkke gis fa ay anomaly par exemple né rendez-vous yi dañ koy jaay wala yu déme non légui ambassade bobu non dañ koy exiger pour mu dag contrat bi ak global service bi loolu la ambassade bi wax wala mom mu jox benen service bo xamné xeyna ëlëg yi du fa am par exemple bi ma duggal moy TLS mom mo nek almadi bu féké da ngay duggal visa ñaar da lèr na mo muy Belgique ak Angleterre non yakana Belgique ak Angleterre Belgique comme Suisse ak Angleterre toute façon mom bo fay duggal visa ñi bo duggé sen site man nga bon ba daw nak la bon limay wax warna man ay 1 an nga mais man fi ma tok la togon dal di dugg sen site dal di jël rendez-vous ci ñom jël rendez-vous après ma dem duggal wa bima duggalé après tay dal di dem ambassade Belgique. Il y a de cela un an et demi dal bu fekke changé wul lima bëgg wax rek dama bëgg mengalé ñaari service waaw service bele lay mengalé ak bi mo nek almadi mom ambassade Angleterre la yor ak Belgique xawma yeneen dëkk nak yeneen yu ci top mais ñaar yoy mom lér na ma quoi bi ni fi ngay tok man fi ma tok ni plat bi la togon dal di ci rendez-vous ñu jëlé rendez-vous exemple dem fay mo ci ben gërem jëluma ben rendez-vous a lool luma ci bëgg wax moy bu fekké né lama don wax séné bu fekké porte nañ plan bañ daan ñëlé par exemple ambassade France mëna jox ni seen service ambassade Italie man ci top kon ambassade bi lim wax lér na néna ñom seen compétence du lolu manam ñom seen compétence nekul ambassade bi di enquête par exemple nan VFS lan mo fa am ñom lolu du seen service mais client yi mëna ñoo porte plainte né ay njub lang dafa am client buñ porte plainte légui dik mën na def ligéem bu dik defé ligéem bu légui ba daalé len wa légui ambassade yoy bu féké ñom dañuy jël sen service joxat ko kenen wa wala ñom dañ koy jël sen bop wala ñom ño xam nan lañ ko def mais il faut am courriel gu nekk fi ni daal di porte plainte wa té lim wax tamit lu yanu mana la parce que ambassade bir dekk bi ñom sen ambassade lañ mëna rek la li xew sen bir ambassade kon ci gatta rendez-vous xewawul sen ambassade manam rendez-vous yi xewawul ñom ci sen ambassade ñom service biñu jox rendez-vous yi bobu mo am problème bobu lañ ne ay njub ñaj ak ay njub lañ dafa am kon ambassade bi loolu mu wax mom mo gëna yanu mana kon il faut ben courriel la di taxaw man gisul na courriel guy manifester Sénégal kon ñoñu di manifester ñu mel nonou tay mën nañu porter plainte te xamna def lañ ko ndax li may wax ni tay 2 heures loko parti di do leral ak yoy kon yakarna ensemble lañ li ñaan yoon bobu non legui bu fekke dañu porter plainte bañ jël do ba nga xamne ñom legui daan nañ leen buñ leen daane nak dit ci bopam sax man na tej sen service bi parce que service bu amé ay njub lañ bu leen tribunal bi daane tribunal bi mom mën nako tej legui bu tejé bu ko tejé wala mu def leen ay alaman légi bu boba ambassade yi doon liguel service bobu non ñom jëma changé wa jërëjëf wa benen bi muy wax amna solo mais xam nga lool tabi bon état bi lañu xaar immigré tamit yakarna loolu seen jambat la won pour wax né auto yi pour mu dugg ñu yok adi xam nga li fi amone loolu nekkul won jariñu Sénégal
parce que auto bolé auto moy de 8 ans moy dugg te deuk bi yépp don ay auto yi bon accident yi don 24h/24 auto bo dugg mu dal di dam te auto yi mi ngi dugg ba tay mais lolu yakar na mom danañ ci taxaw lolu mom japp na né parce que xam nga nguur mom bu féké dafa bëgg ligéel population rek day ligéel askanam wa parce que li ni wax amna solo parce que daf lé bo démé marque tay dañ fay dugg auto bo xamné climatisé la taxé climatisé lay doon effectivement man la nek si ni tay buñ bayiwone auto yu dugg rek taxé climatisé man nga ko jënd moy de 4 millions par exemple man nga ko jënd Europe 1000 euros dawal ko mu ñew légui wala nga fayal ko mu ñew bon bo ñew fi fay ben 1 million auto bi dik 3 millions wala yoy nga am auto yu normal lay doon légui boba état bi mën na exiger len auto bu am 30 ans dotu daw ci réew mi lool mo gëna yomb gëna gaaw waaw kon auto bu amul visite technique rek bu ñewon manam auto bu amul visite technique manam ñu visite technique ñu jaarale ko ci yoon manam visite technique jaar ci yoon deug deug nga xamne auto bu bon du jall visite technique nga ne auto yi mën nañu dugg auto bu joge europe mën na dugg loolu mo gënon fukki junior la juroom li ñuy def parce que li nekk ci deuk bi moy auto bo xamne bo ci duggé tétanos mën la ray wala auto bo xamne bu accident day dam parce que auto yi dañ ko collé auto yi ci bari dañ ko dag ñew da di koy collé waaw collé bobu te loolu ministre bi mom mo tok diko wax kon ñakul lu ci xam parce que ministre bi bi accident yi bari mom genn na télé wax jangoray fébaru deuk bi yépp ci auto yi kon amul lenn lu leer dir né 45% parc mobile auto sénégal 45% amuñ visite technique xana li kay gëna dé li ministre moko wax du n'importe qui moko wax ci réew mi kon lool nonu il faut ngou changer japp na né ñi ni buñ togué lool après dañ ko changer parce que auto yi di daw ci dëkk bi mënta ko nit daw ci dëkk bi parce que day ray nit ñi rek accident yi ngay gis yépp li tax muy metti moy auto yé bon auto yé bon xeyna chauffeur ci amna leneen lu ci nek wala tali mais li ci ëpp solo moy auto yi baaxu par exemple auto yi bu fekkone bax nañ accident bu amé 10 morts kon waron na wacc ba 4 wala 5 auto yu bon motax accident yi di tardi metti kon auto yoy nonu mën nga ko jëlé europe muy auto bo xamné da ngay tak ay ceinture mu don auto climatisé ñu dawal la ci yobbu la auto bi bu amé ñaar fukat ak juroom wala fanwé do to daw ci réew mi kon li xalaat bu am solo la lu wara mëna nek la ca japp na né ñi jité réew mi tamit dañ ci taxaw kon mbirum auto yi japp na né gouvernement bi wu togué mom japp na né lool lay def moy auto yi mën na konné di dugg par exemple tay bo démé europe lepp lu ñaan auto gasoil essence ci kanam tuti dootu daw ci capital manam dekk yu magi dootu fa daw auto yi fay daw yépp hybride lay doon kon lool lu muy tekki moy natarante kon dañuy commencé bayyi seen auto yi leg auto bobu di gasoil essence ñu soxla nañ ko ba tay parce que ñu dynamique bobu lañ soxla kon japp na né gouvernement bi loolu mom japp man né amna ci yaakaar né dinañ ko taxaw parce que réew mi mën ta ko né auto yi daw témir add fi daw loolu mën ta ko né parce que taxi yi nek Dakar wax dëgg Yalla bo ci duggu tétanos kon loolu japp na né mën ta ko né kon né auto bu am juroom fukat di daw ci dëkk bi ñu la auto bu am 8 ans du duggu ci dëkk bi loolu yaakaar na dafa yanul mana téggul woon sax ci xam xam manam dafa téggul woon sax ci xam xam téggul ci logique kon logique bi moy parc automobile Sénégal il faut mu soppiku lolou niñ koy defé il faut nga né auto yu maggé di mënou tuta daw auto bu amul visite technique comme niko ministre waxé won mo né 45% auto yu daw Sénégal ci transport en commun amuñ visite technique li ministre bi moko wax du samay wax kon lol nonou kon lepp lu ci am ñom xam nañ ko kon auto yi nga xamné dañ koy dag ba paré ñeu andi ko Sénégal kolé wat ko dara réru ko ci ministre bi mom moko wax ñepp diko dégg lol motax auto yi ci bari buñ accidenté dañuy tax manam auto bi day tax parce que lan auto bi dañ ko collé wa yeneen ni auto yi manam dafa magge kon japp na né lolou nonou tay dañ ci taxaw manam auto yi abi dañ ko yokkat même bu féké duñ ko bayyi ba 20 mais bu dañ ko yok japp na né tamit auto yi magge di ci dëkk bi il faut ñu jëf ci parce que accident yi gis ngeen lim mel semaine yi té lolou solution bi moy fexé ba ay transport bi di dawal auto yu baax transport en commun auto yi ci nek dara baxul set place ay ñet nit ci gëna waxit yépp dof la Sénégal war nako dépassé façon set place bi daw fi 205 auto bo xamné amna timirat yakana war nañ ko dépassé auto bo xamné tolio ni ko fune war nañ ko dépassé kon yapp na né li mom li ñu taxawul moy auto yi maggé di dinañ taxaw do tu fi daw
Tolol pour mu am nga jappalé population bi il faut nga bayyi auto yi nga xamné dañu mëna dugg doon auto yi normal mëna dugg ci dëkk bi ñu wañi dé doñement bi nga na parti bu automobile bi dinañ ko mëna balé parce que moy la seule solution amul benen solution bu du bok wa assalamu alaykum wa rahmatullah wa xam nga li ngay wax ni da am solo mais xam nga lool nonu tay état mom mo ci jitu par exemple avant ñi ni di fi ñew Macky Sall amon na ci idée amon na ci xalat mais xam nga comme gouvernement Macky Sall problème moy xalat yi ni ci won mais dañoo liggéey parce que man mi demone na fi organisation bo xamné Macky Sall mom mo yebalone ay expert ñu ñew ba Italie France Allemagne def ay tournée européen bobu Sori Kaba mo fi nekkone comme ministre chargé des affaires immigrées mais manam ci gattal rek duñ andi wat lenn luddul li Sori Kaba andi won manam lolou ngay andi pour nit ñi mëna bok par exemple immigré bu nek li ñaan piccé ngi ci kaw xamé xel mang ci suuf mom ñibi Sénégal la bëgg liggéey Sénégal la bëgg mais immigré bu nek lamuy yor boko bayé mom lim ci mëne moy liggéey bu sir manam ñew jënd ci terrain def ci appartement parce que seen rêve moy ko am lo xamné mëna na gënne dépense ben R+2 manam li ñaan dëkk ci suuf lëw ci kaw dañ koy café sax diko waxa manam moy rêve ñëpp mais lool nonu boko na réaliser tay bo moytu sa dundu gep ci ngui koy def manam le fait que ngay jënd terrain tabax ko ben R+4 wala yéme nonu pour man ci am assurance pour mëna ñëw ñibbi Sénégal wa lool boko moytuul manam sa dundu gep nga koy def wa boko réaliser par exemple da ngay paré wala sunu manam immigré bi lool la mën parce que lool moy liggéey bi nga xamné mo gëna wër ci mom légui nan lañuy fexé ba mom mu def liggéey bo xamné mo mengo ak jamono comme ni nga poser question bi manam bok ci lool lañuy wax multinational manam bok ci ay multinational kenn ku ne dajale deureum ak ñaar deureum ñu mëna liggéey daal di taxawal dara nga xamné dootu jël sun xaaliss comme nga né 300 000 lay denc wala 250 000 duko duggal ci banque bi banque yi rek ñoy liggéey par exemple bo ñëwé Sénégal banque yi rek fi liggéey banque yi nit ñi dañ leen di jox sen xaaliss ñom ñi ci liggéey kon banque yi ñoo chiffre d'affaires buñ la ko tudulé ñom rek ay liggéey ci réew légui nan lañuy fexé ba loolu jappel loolu état moko mëna manam Macky Sall mi ngi ci wona programme extraordinaire dafa da musta taxaw nak kon ci gattal la fa Macky Sall bayiwon rek moy am continuité kon lolu la ci Macky Sall bayiwon moy am continuité rek par exemple tay affaire mbay mi ngi gis ni tay Macky Sall carte graphie won na Sénégal lepp tegon nañ ko sur place par exemple Sénégal bu limay wax ay 5 ans ci gannaaw 300 000 tonnes de mbokk la doon jënd Macky Sall identifier won nañ terrain yi nga xamné mom lañu wara baye mbokk mi amon na ay projet yo xamné par exemple immigré bi 12 millions lañ ko lajone bolé ko technicien de surface bolé ko jox ko terrain bo xamné da koy fay après raté lan la ko état bi lajone ben embossement direct rek la ko lajone ak embossement indirect lu la neex nga jël état mom mo lay ñew jox le terrain bi bo amé fonds de 12 millions mu jox le terrain bi aménager lako ta mbokk mo ci bay mom mo koy jënd parce que mbokk mom mom moy don aliment yek yenn sen yoy manam état paré won nako bo génné ci mbokk mi dem ci ciet bi étape par étape manam lolou lepp cartographie won nañ Sénégal télé bék aménagement bék lepp lum laaj wa kon lolou connu ci rek lañ soxla manam ñu soxla moy connu ta manam Sénégal programme yi ñu fi dara manki wu fi manam li ci def xam nga lan la kuy liggéey wa ci gattal xamna bi lay tejje rek xamna dama xaw japp ni mais ci gattal li manam retour des immigrés Macky Sall da cey liggéeyon lo xamne connu rek mo ci def Macky Sall demal na ba aéroport ubbi won na fa bureau bo xamne immigré bi bu ñëwé war nañ ko mëna tok waxtaan ak mom xam ay donem manam xam ñaata lay gagner Europe ak ñaata lay mëna denc par wér lool nonu tay ñom dañ ko waron dajalé manam donné yoy yëpp buñ ko dajalé won bari na état par exemple autoroute à péage bi ni tay bo jëlon tay li ñaan tay 100 000 immigrés mënon nañ ko régler manam am ci ñom liggéey ko di ci am seen bénéfice ba paré kooni seen liggéey ci lan lañ koy régler manam ñom ci lañuy gagner par wér manam kon yoy yep yuñ tek la manam rew mi ci gattal likoy doxal dañ ko bind ba tek ko ba pare xam nga lan mo ci gis liggey kep lañ lay kon yi yep Macky Sall tegon na plan par exemple jamñaaji préparer nañ fa un quartier des affaires bo xamne tamit immigré bi bu ñibisé mom da fay dem bu fa démé exemple dafa am lu ñaan broker moy courtier rek ci gattal exemple bu amé am na lu ñuy défar séné ñaata lay wara gën par exemple Sénégal ñu ci li ñaan pharma Sénégal manam pharmacie Sénégal ñu ngi taxaw ay financement rek mo ci def ay yo xamne la manam yu paré la yo xamne bo ci dougalé sa alal bo dajala won 100 000 sénégalais légui mën nañ ko financer mu doon projet bu am doolé ñepp mën ci gis sen bop kon ci gattal liñ ci soxla rek moy liggéey ak climat de confiance bo xamne parce que am nañ Sénégal lu am solo moy am nañ nguur go xamne immigré bi wolu nako
alors tamit dafa am solo par exemple Macky Sall yi ci bari lutax mënu ko réaliser moy en réalité nit ñi dañu wolu Sénégal parce que ku lo upp doole exemple mëna lek sa xay comme li dal Ferdinand Coli nga ñew dajala sa xay ñew ba ñu fi Sénégal ñu duggal la ci projet bu am solo dal di lek sa xal xam nga lolu day tax li ñan ci cause moy am manam nit ñi même bu féké projet bi wourna duñ ci def sen alal mais comme ko lol non légui mi ngi wañéku té ñi fi nek tay gaay am nañ ci ñom confiance kon li ci def rek moy dékk la projet xamal leen ko bañ xam ko nak ñu xamné mën ngay liggéey 300 000 wala 300 euros wala 400 euros la daan denc wala 200 euros ma mën ko di investir ci lo xamné manam dina ma mëna jural lo xamné ci 10 ans 15 ans dina mëna ñibit Sénégal kon ñi ngi jàjëbal ñep xamna après dinañ gëna yaata rek pour sa yalla.